quand ça voyage bi? Tu peux pas t'imaginer, chérie. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ni cam. Alin cam. Mana? Na ngeen def cam. ñu ngi ci jàmm bu baax a baax. mu ngi fa alhamdulilah. naka waa Ndakaaru. ñu ngi fa nijaay. yéen daal yéen a ngi ci réew. nijaay bu lox lu waaye bu lox lu cam. na mën naa la cam. maa la raw. mbaa sama mu bañ ma mere. du la mere de excel bismillah. ayca bismillah. nijaay na mën naa la. maa la raw. naka yi tey. man de gëj naa fi. gëj nga fi kenn Ndumbe. salaamaaleykum. yow de indil naa la gan. umpaañ. Alioune Badara na ngeen def ak coono. gëj naa la gis. na ngeen def ak coono. alhamdulilah. sa yaay. caam mu ngi naka mbokk yi. jàmm rek. ba def leen dara. alhamdulilah. na mën a ñette. maa la raw. ay Badara yow gëj naa laa gis. waaye bu wax loolu yow buñ doxoon Badara dootuma la xam meete. diggante bi da nga fee màgg. waaw dëgg la de. naka coono yi. sant yàlla baax yaa ngeen jëf. alhamdulilah. bisimilah eggee ci sa nijaay. jërëjëf eggee ci sa nijaay bi ñëw. nijaay. waaw. man de damaa amoon benn projet. waaw. man de damaa bëggoon nga teggil ma natt weer bi xam naa ne sax am na koo ko waroon teggil waaye sama soxla daal xam naa ne moom mënul xaar te yow rek laa ci yaakaar. Bintu yow tey moom diis nga ma soxla su diis a diis de man de natt bi wax dëgg yàlla Sophie Ndour laa waroon teggil weer wii te xam nga moom daa moon soxla ñëw wax ma ko waaye comme noonu la demee bàyyil ma waxtaan ak moom su ma waxtaanee ak moom ba pare soxlaay faj soxla su ma mayee dinaa la woo téléphone wax la ko waaye an sa jëkkër sa jëkkër nekk bitim réew nga lijjanti natt bi. sama jëkkër de moom amul problème yooyu sax moom daf may jàppale waaye gis nga butigu rakkam boobu nekk ci buntu kër ga. waaw lépp lu fa nekk moo ko fa def. ak xam nga rek kër ga courant ndox ak yooyu xam nga rek moom mooy soutien de famille day xaw a métti. dama bëggoon dellusiwaat fii. waaw dugg ci mbay mi. dëgg la. te bi ma ko xalaatee. waaw. sama xel dem ci yow. dëgg la naa ñëw nga xelal ma ci bu baax a baax. est-ce que man de su ma sañoon xale yi ci dëkk bi yëpp dellu si liggéey seen suufi bàyyi yi ndax ñii dem nañu Europe ñii ña nga Ndakaaru ñii ngi topp gaal yi di dem te bàyyi fii seen alali bàyyi seen suufi bàyyi yi. C'était comme dans un rêve. dama dem gisante ak sama nijaay ñu waxtaan mais li ma gën a touché daf ma yóbbu ba ci àll bi wan ma des hectares et des hectares de terre et puis chez nous suñu village ñun li gën a dox moo nekk suukar ak ceeb et actuellement financement rek lay xaar pour commencer. Après chérie, il suffit juste d'écrire ton projet. L'essentiel est que ça soit très convaincant. Mais après le seul hic, c'est quoi? C'est que t'es pas un baykat. J'ai pas les mains d'un baykat. Pas du tout. duma sa morom de. C'est pas ça le plus important li gën a am importance mooy boole na ma ak ay baykat yoo xam ne honnêtement seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàll bi. dinaa la booleeg sa ñoom Baye Mor nag. alhamdulilah. nga xam ne ñoom dinañ la woon suuf sa loo ci bëgg rek incha allah dinañ la ko defal. incha allah. waaw xalaat bu rafet nga am na xalaat bu baax. dafa am benn bés. ngeen ma doon wax ne ndaw ñi kenn desatu fi. dëgg la. ñëpp daw lañu wutali ji Dakar. waaw. muy mel ni da ngay dox di for xaalis. est-ce que te yàlla xam na ni de li nga ma doon tàmm di wax rek ba ñu ndaw nekk ci daara ji. faw ñun ndaw ñi. ñu war a gëm ni tekki bi mën naa nekk fii. kontaan naa trop ci sax. sërite gaa ngi. bismillah. xam naa ni indi ataaya nga rek lu nga ma bëgg. bëgg waaw indi nga lu ma bëgg. Umpaañ soxla lu ma. Umpaañ. ay jël sa sérité bi. Umpaañ daal naa indil naa la sërite de. yow de Ndakaaru bàyyi woon dara xanaa. su ma sañoon sa indi nijaay loolu gën a gën a bëgg nga indi nag war ngaa ci suukar. ataaya rek man kay ataaya rek laay naan. ko benn yoon. Mbaa akul kay tey man may ataaya. tey de moom waaw tey moom yaa ko. jërëjëf may lii yaa ko moom. Tu peux y arriver chérie. Il suffit juste de bien écrire ton projet et ça peut marcher. Et ça doit marcher. Ça doit marcher. Ce projet, j'y tiens, ça doit marcher. Parce que bi ma demee sama village am naa lu ma fa neex mais aussi il y a des choses yoo xam ne yu ma fa naxee. bi ma demee village je voyais que des vieux. Que des vieux. jeunes yëpp dem nañ immigré ci. la moitié gisatuñ leen. la moitié ñeneen ñi dee nañ ci géej gi wala ci désert bi. et puis ce qui est vraiment malheureux mooy ñi fa toog au moins nga foog ne am nañu tuuti jom bu ñu war a mën a
tekkilaatee seen dund bi foofu noonu ci village bi mais ñoo ñooy xaaraat beneen oto wala leen yóbbu ngir mën a tuur si Dakar. Mais bon sang, quand est-ce qu'ils comprendront que tout ça c'est des illusions? Loolu ay nax kese la. Ils doivent comprendre cela quand même. Ils vont comprendre le jour où un jeune bu jóge fii à Dakar fi ñu foog ne fii nii la dëkk bi neexee dem wutali ci encore une fois leur village suuf si ñu fa abandonné man j'y crois je veux faire partie des personnes yoo xamante ne si ils y tiennent pour dem pour bayaat ko woo ko su takkaayu jaral na ma lu ne. Tu vas en faire partie, chérie. J'ai confiance en toi. Tu peux y arriver et ça c'est un argument de taille que tu vas mettre dans ta lettre de motivation, d'accord? Je vais le faire te yow yaa may épaulé. danga may jàppale ci taa Sophie rek xam naa yow boo ko convaincre dina nangu xam nga rek ñun ñëpp ñoo bokk natt bi. wallaay dëgg la. man moom delloo la ko moom du problème dinaa ko delloo bu soobee yàlla bala ngeen koo soxla. Et j'oublie un truc. Dans le cadre du financement de nos projets, j'aurai besoin d'une personne ressource qui va s'occuper du site internet et tout ce qui est e-commerce. Et j'ai pensé à Elage. N'est-ce pas qu'il a eu son BTS en informatique? Oui. Bah bingo. C'est de sa personne dont j'ai besoin. mais le seul problème mooy boy bu con bi lenn rek a nekk ci boppam bi muy tukki gisul lu dul tukki mook fasayam benn allure la mu nekk ci kanam tukki rek la gis. Et dès que j'aurai le financement avec ADPME, bien sûr j'aurai 3 mois de formation de bourse. loolu ça va être extraordinaire. Bah bien sûr. et puis boo ko defee je te promets une chose. Quoi? duma la takkal ñaareel. Tu m'amènes une ñaareel ici, moi je te kill. je rigole juste. Ah de bah. toute façon Tant mieux. ça va être extraordinaire et je pense que tekki fii ça commence à redevenir vérité et réalité.